bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala ki nga xam ne mooy yaawa duut bëgg jaamam lool aji kawe ju màgg ji aji baax ji ki wax moo nekk yaa barru ku nekk yàlla tiiful xabiir sunu borom mi nga xam ne mooy xafuur di rawuf sunu borom mi nga xam ne mooy xafaar aji tedd ji bëgg ñu lool teral ñu lool wàcc ñu ci kaw suuf si ndax ay nattu te nattu yi li ko waral ñu waxoon ko ci émission bi nga xam ne moo weesu nii muy sunu maam Adama ak maam Xawa ma lekkoon garab ga ci àjjana te sunu borom tere woon leen ko te joxoon leen lépp luy xéewal ak tedd nga ci biir àjjana ñu waroon ñëm ci ndigal yooyu waaye sunu noon bi nax leen ba ñu lekk garab ga nekk ci biir àjjana ba tax tey ji ñu wàcc fii ci àdduna ay ruux rek lañu woon nekk foofu ca arash nekkoon bëgg sunu borom ñu sàbbal sunu borom ñu xam sunu borom bëgg ko mu bëgg ñu waaye erreur boobu ñu def tax ñu wàcc ñu kaw suuf si waaye sunu maam Adama moom mi nga xamee ne ak maam Xawa xam nañ yërmande yàlla ni mu màgge xam nañ yërmande yàlla ni mu kawee xam nañ sunu borom mooy rahmaan di rahim sunu borom mooy xafuur ñoom xam nañ ko yëg nañ ko ci seen xol xam nañ tooñ nañ suñu borom waaye tooñ gu ñu tooñ suñu borom xam nañ buñ delloo suñu borom ne leen jéggal ñoom naaguwuñu ci yërmande suñu borom ji ndeysaan ñuy réccu di tuub ñoom dong ñu ne ci kaw àdduna ji di réccu di tuub di réccu di tuub ba suñu borom gisante leen ñu gisante ñoom ñaar bu ñu gisantee di wan ñu suñu borom ñoom ñoo toñ seen bopp ñu leen yàlla boo nu baalul ñu nekk ci way perte yi waaye suñu borom ci yërmandeem gi ak màggaayam gi ak baaxam gi ki nga xam ne xam na doomu aadama ak fi mu ko dugal ak fi mu ko indi xam ni bëggunu moo tax mu ubbi buntu tuub daal di jël maam aadama def mu ci yërmandeem ji daal di leen jéggal ni leen jéggal naa la yow ak maam Xawa ndax xam nañu reconnaître nañ seeni erreur que ni ñoom yàlla da leen a digal ñu waroon na nekk ci ndigalu sunu borom yooyu kon ba tey ñun ñëpp àjjana la ñuy juddoo waaye noon bi nax leen ba ñu lekk garab gi kon ci saa soos dañoo génn ci ndigalu sunu borom yi génn gi ñu génn ci ndigalu sunu borom yi tax sunu borom wàcc leen ci kaw suuf si ci àdduna si nga xam ni waaye wàcc bi mu wàcc ci kaw suuf si taxawal mu bàyyi leen benn yoon tuub nañu rëccu nañu te sunu borom dafa bëgg képp muy jaamam bu ne ak loo mën a def nga bañ a naagu ci yërmandeem ñoom xam nañ loolu ba naaguwuñu ci yërmande sunu borom ji subhanahu wa taala tuubal sunu borom di jooy guddeeg bëccëg xam ne fee ñu nekkoon muy àjjana bërëb bu am solo la boo xamee ni coono amu fa dem douche amu fa ay def saf yooyu nit ñi di àndal lépp di xiif ak yooyu yëpp amu fa ñu indi leen ci àdduna bi nga xam ne xiifa nga fi looy def danga ci sabablu pour am ko coono yooyu yëpp wër leen waaye teewut ñu fàttaliku ni
sunu borom subhanahu wa taala moom kuy jéggale la. ñu reconnaître seeni erreur daal ni yàlla sunu borom ñu ngi lay jéggalu yàlla boo nu baalul nañ perte ci way perte yi sunu borom mi nga xam ne xam na doomu aadama ak fi mu ko dugal daal ni leen jéggal naa leen daal ni nag ruux yi yéen ñi ci des yéen ñëpp dinaan wàcce àdduna gii te dinaa leen natt waaye wàcce gi ma leen di wàcce ci kaw suuf si du tax ma bàyyi leen noonu rek dinaa leen yónnee ay yonent yoo xam ne dinañ leen gindi dinañ indi ay téere nga xam ne yonent yooyu ni ko Cheikh Ahmadul Khadim borom Touba waxee yonent yooyu nu mu ko bindee si tësu di sixaar nga xam ne ñu bëri ci borom xam-xam yi indi nañ ko mooy mu jël si 300 yónni leen ci xeet yi ku ne xeet bu ne mu génn la fa ngir nga gindi cay xeet mun leen duma leen bàyyi noonu yàlla ci yërmandeem ji daal leen indi ay yonent ni mu ko waxee noonu rek wàcc maam Adama maam Xawaa ci suuf waaye bu ñu fàtte ki nga xam ne moom moo tax ñu wàcc ci kaw suuf du mu sa bàyyi ndax dafa ñaanoon suñu borom ni ko wàcc ma fi ba saa taxaw nga xam ne ci ñi mujjee faatu lay bokk dafa nekk di jur ami sët ami doom waaye du sonn du tàyyi ci réeralaate gi mu nekkoon ni mu réeraloon sunu maam Adama maam Xawaa ba tax ñu wàcc fii te suñu borom daal yéen ñëpp na ngeen wàcc ma nattu leen natt boobu moo ñu indi ci kaw suuf ñun ñëpp nga xam ne ruux moo ñëw ci kaw ci biir jëmm te mu war a génnaat ci biir jëmm yi teqali leen nga xam ne moom ci boppam moom mooy def voyage boobu nga xam bu leen teqalee ñu taxaw fii ñun daal nit ki de faatu na dellu na suñu borom waaye diggante boobu nit ki nekk ci kaw suuf moom du ci tàyyante ndax moom comme suñu borom digaloon na ko defu ko suñu borom génne ko ci yërmandeem war ko dëkkali ci safaan ba moom it dafay bëgg ñu bëri ànd ak moom dem ci safaan ba de telle sorte que nag day fexe nit ki réer nit ki du gindi ko mu ànd ak àdduna bànneex ak bakkan comme ni ko Cheikh Ahmadul Khadim waxe ne àdduna bànneex ak bakkan ak seytaane ku leen daan nga noon bu bon bi mu ànd ak ñooñu fu ne mu dugal fa ndigg sërëx nit ki dugg ci lëndëm fàtte suñu borom ba bu ëllëgee mu dem ci safaan mu dem ci safaan ba yàlla na ci yàlla mosul ab jaam kon suñu borom subhanahu wa taala reconnaître na maam Adama erreur bi mu defoon ndax maam Adama ci boppam yàlla ak loo mën a def lu dul bàkkaaru bokkaale bu sax te nga faatu ci rek si la dul jéggal waaye ak lu nit ki mën a def lu mu rëy boo ñëwee ni ko yàlla jéggal ma dina la jéggal te dina jéggal pare jëriñ yooyu yëpp yooyu nga defoon ci ay erreur yi mu def ko ay jox la ko sotti la ko ni lay wéyal xam nga ni kooku mooy yërmande te mooy mbëggeel kooku bàyyiwuñu ndax ba mu ñëwee ci kaw suuf si fekk nañ fi géej ba ñëwee ci kaw suuf si fekk nañ fi mala yi ba ñëwee ci kaw suuf si fekk nañ fi gàncax gi te loolu lépp dafa préparé doomu aadama pour bu ñëwee fii dëkkam ci kaw suuf yéwén mu defal ñu lalalu suuf si nga xam ne li fiy génn ci ay meññeent ku lu mel ni ceeb bi lu mel ni dugub ji lu mel ni blé bi lu mel ni lépp li nga xam ne mooy wax céréale ak lépp li nga xam ne moom moo ñu wax légume lu mel ni légumineuse li ñuy wax légumineuse nga xam ne mooy lu mel ni ñebbe haricot lépp li nga xam daal nit ki aajo woon na ko ci dundam jëm ci suuf si sunu borom wàcce ko fi ngir nit ñi di ci xewlu sunu borom subhanahu wa taala lal ci géej gi defal ñu ci ay jën defal ñu ci lu façon kii yu bëri ci biir géej ñu ciy jëfandiku sunu borom subhanahu wa taala jël ay nit tàggat leen noon leen ci xeeram googu ñu nekk ay cultivateur
mooy ñi nga xam ñooy yor suuf si di ci bay nit ñi di ci xéwlu mu noot leen ci loolu ñu bëgg ko lool. baykat bi li ko itteel lépp mooy na taw baykat bi li ko itteel yëpp mooy na am ndox baykat bi li ko itteel yëpp mooy na am lu mu ji loolu lépp suñu borom moo ko def ci xelam ngir dimbali ay jaamam mu jël ñeneen ñi yóbbu leen ñu nekk nappkat yooyu nekkal nit ñi ci géej gi di leen utal ay jën fi ne nappkat bi foo ko fekk jën géej lay wax buñ doon faatu ci géej gi sax ñeneen dinañ xëy dem ci géej gi nga xam suñu borom moo leen noot foofu ñu nekk yërmande ci yeneen nit ñi mu jëlati sàmmkat yi boo xoolee sàmmkat yi rek dinañ dox ay kilomètres par année pour yaa ngi ci biir àll bi te àll rek ka leen neex ñu nekk ci àll bi ngir lan sàmmal ñu ay xar ak i nag ak i béy nga xam ne moo leen noot foofu ñoom ñu nekk yërmande ci ay jaamu mu jël ñenn ñi def leen ay chauffeur ñeneen ñi mu def leen ay médecin ñeneen ñi mu def leen ay ñu nekk menuisier ñeneen ñi nekk ay couturier di ñawal ñeneen ñi nga xam ne métier yi ci kaw suuf yëpp ba ci informatique bi ñuy wax tey jii ba ci téléphone yi kenn ku ne rek suñu Boroom subhaanahu wa taala aji kawe ji def na ko fi ngir yëngal suñu natt bi ba pare ne yéen nañu ay mursalin yooyu nga xam ne mooy yenent yi ñu indi ay téere yooyu ñu dem ba xam ne yenent yooyu jóge nañ fi mu indiwaat ay awliyaahu yooyu ñoo di ñu jottali message yonent yooyu di ñu gindi di ñu wan ni que kenn la fi nekk mooy yàlla subhanahu wa taala ki nga xam ne moom la ñëpp ci faatu te aji dund ki moom moo fi nekk te moom la ñu jógee te foofu la ñuy dellu buñ ko fàtte ñun dañ fee ñëw rek waaye ñun ñii yàlla lañ bëgg suñu xel yi yàllaa ci ne waaye suñu àdduna ñu bindoo ak xeex bu métti bi fi nekk moo tax lépp ñu fàtte ko ba tax ñu bëri dugg ci ñàll bi di def yoo xamee ni tey ñu ko waaye nañ xam ni que ñun yàlla la ñu bëgg te yàlla daf ñu bëgg loolu te bàyyiwuñu noonu fu ñu nekk rek mais ñu ànd ak ñun suñu borom fu ñu nekk bu ñaar nekkee mi ngi ànd ak ñun ñetteel leen fu ñu ñett nekkee mi ngi ànd ak ñeenteel leen bu mbooloo nekkee mi ngi ànd ak ñun gi ànd ak ñun te loolu lépp ci yërmande mu duut gi mu àndal ak jaamam bi bëgguñu lool bàyyiwuñu benn yoon benn saa bàyyiwuñu saa su ne ñu yónnee ñu ñuy fàttali diñu fàttali jëmmam di sellu di baax jooju dina fàttali na ñun nit ñi dañoo indi fii waaye ñun dëkkuñu fi ñun dañoo war a xool ci kaw asamaan dellu si suñu borom subhanahu wa taala ka ñu bëggoon moo tax nit ñi ma leen di yeewaat di leen wax leen ni leen ñun yàlla la ñu bëgg ñun nit ñi yàlla lañu tuppoo kon nañ góorgóorlu bu baax a baax di dellu suñu borom di tuubal suñu borom xam ne yàlla ubbi na buntu tuub ak nit ki mu mën a def ak lu mu garaaw bu delloo suñu borom jéggal ko ñu mu jéggal yow maam Adama maam Xawa waaye kañ maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax ngir jëm suñu borom bi di leen ñaan ngeen abonné bu baax a baax ci seenu ëttu soxna yi ndax li leen tax a jóg mooy leeral ba nit ñi delluwaat suñu borom xam ne suñu borom mosuñoo bàyyi suñu borom ngeen ñu fu mu toll suñu borom dafa bëgg doomu aadama yi bëgg ñu lool dina jëllaleel suñuy défaut lu mu mën a def ak lu mu tàng ak lu mu diis suñu borom subhanahu wa taala bu ñu delloo ci moom dañu jéggalu daa bëgg ab jaam bu koy jéggalu lool waaw Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nee na xool na buntu yëpp yu jëm ci yoonu yàlla mais xam na ni buntu torox moo ci gën a gaaw ndax yàlla dafa nekk ku màgg ku kawe ku yëkkatiku waaw jaamul bu wane ni ko yow yaay yàlla man ab jaam kese laa ku matadi laa ku lompañ laa waaye xam naa ne yow yaay yàlla te kenn du yàlla ku dul yow ak lu mu mën a def bu tuubee mu jéggal ko nga xam ne nit li ko wër lépp muy àdduna bànneex bakkan ak seytaane suñu noon boobu yàlla nañu yàlla musal ci moom waaye kañ maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax ngir jëm yàlla di leen wax ba beneen yoon insha allahu rabbi waaye kañ maa ngi ziyaar bu baax ngir jëm suñu borom bi subhanahu wa taala
ak waa ëttu soxna yu baax yi. Page TV ëttu soxna yu baax yi page yu ñëpp la mu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal kook say xarit ak say am di jàmm.